nga moccee ko insha allahu taala dafay wér complètement. loolu nag boo xamee ku mën a mocc wala koo xam ne mën na koo jàng mu defal la ko moo gën nga di ko defal sa bopp. léegi dañ koy mocc ndiggali yaa matiinu. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm wasalaam. mooy luy faj ndigg luy metti fàttewuma li ba leen waxoon de maa ngi jëm ci njariñu lem. luy faj ndigg luy metti am na ñoo xam ne ndigg daf leen a sonal waaye lu mu metti da ngay jàng yaa matiinu benn baat boobu képp la yaa matiinu boo ko dee bind ci arab yaa ngay bind yaa gu ñu tomb ñaari tomb ci suuf alif gi xëcc ko miim gu ñu maska lo gu ñu maska nee gu ñu maska yat boog ngeen baal ma ak taa tombe gu ñu maska yat ci suuf ak yaa gi ko xëcc ak noon gu ñu maska lonk loolu mooy yaa matiinu. bu fekkee yow mi nga xam ne da ngay bind ci français jëlal ma dicté la nga mën koo bind bu ko defee nga mën koo lire da ngay bind y nga def ci a muy yaa nga bind m bind a muy ma ba tey nga bind t bind i muy ti nga bind n bind o bind uyyu muy nu nga boole ko muy yaa matiinu. léegi nag pour nga gën a mën a jàng njàng mu tegu ci yoon xam nga français boo dee xool ya ak yaa benn a la waaye léegi pour nga gën koo comprendre ci alphabétisation mooy boo bindee y da ngay bind ñaari a nga xam ne fii lu war a xëcc la parce que sañoo ne yaa matiinu. léegi boo bindee tee bi au lieu que nga def benn i defal ñaari i pour nga xam ne day xëcc nga xam ne yaa matiinu. waaw kay m bi ak a bi nga def benn a nga xam ne fii ma rek ngay wax pour yow mi koy jàng mu gën a leer ci yow parce que boo ko yàqee du baax. léegi nag yaa matiinu boobu moom ngay jàng 50 fois mu di juróom fukki yoon nga moccee ko insha allahu taala dafay wér complètement. loolu nag boo xamee ku mën a mocc wala koo xam ne mën na koo jàng mu defal la ko moo gën nga di ko defal sa bopp. léegi dañ koy mocc ndiggali yaa matiinu ba mat 50 fois loolu moom ndiggaloo ko moccee insha allahu taala mettit wa dana tàggoo ak moom. beneen bi ci topp feebaru yuqeel maanaam koo xam ne daal yàlla daf ko natoo muy yuqeel nag mbokk yi baaxul ngir ñu xam ko yuqeel bokk na ci yi gën a dangereux ndax koo xam ne ñaari dafay am yuqeel bu dul dakk ñaari dana bokk ci li koy dugal ci biir bàmmeel moo tax yuqeel bu la dalee nang ci jóg wut ci saafara bu baax bokk na ci li gën a gaaw ci lu koy saafara da ngay wut reenu guy maanaam garabu guy yi ñu xam boo wutee reenu guy nga baxal ko ba mu bax nga segg ko di ko naan wala boo ko baxalee ba mu baxit bu la neexee nga bàyyi ca reen ba nga di ko naan loolu bokk na ci li gën a gaaw ci faj yuqeel bokk na ci li gën a gaaw ci saafara yuqeel maanaam nga wut reenu guy loo ci am rek baax na nga baxal ko di ko naan parce que amul tooke amul gaañ loolu bokk na ci li gën a gaaw ci lii gën a gaaw ci luy saafara yuqeel. feebar bi nga xam ne mi ngi dal ñu bari itam mu sonal leen lool façon garab gu nekk ñu di ko wut muy ballonnement dafa am lu simple loo xam ne daf koy saafara te wallaahi laasim ku ko def gis ko ku ko def da nga ko gis. bokk na ci li gën a gaaw ci li koy saafara muy da ngay wut un verre d'eau maanaam benn verre boo xam ne da nga ciy def ndox bu ko defee nga wut citron maanaam ngay wut lu tollook benn ba ñaari citron nga nooyal ko ba mu nooy nga xar ko pàccal ko ci. am na sax ay machines yoo xam ne dafay nal citron ñu ngi koy jaay fii ci Ndakaaru xaw may 3000 xaw ma 4000 wala 1000 francs yaakaar naa xëy na yeggul foofu. léegi nag boo nalee citron bi ba mu àgg nga wut benn verre maanaam verre bi ngay ndékkee kaas bi ngay ndékkee nga def ci ndox def ci citron bi jaxase ko ngay def bala ngaa tëdd nga naan ko. dama leen di bàyyiloo xel ñi nga xam ne jàpp nañu citron moom boo ko naanee force da lay jeexal déedéet loola mooy ki nga xam ne dafa am yaram
waaye ki nga xam ne toll na yaramam ëppul bu naanee citron du ko jeexal maanaam ki am yaram te yaakaar naa ne njortu naa ne boog ci sama xalaat bu gàtt ñi am yaram ñëpp wàññeeku lañ bëgg waaw njortu naa ko de. léegi nag kooka nag mooy ki nga xam ne buy jëfandikoo citron waaye nag ak nam koy jëfandikoo ndax citron muy lingom man xam naa ci 17 façon yuñ koy jëfandikoo maanaam fukki anam ak juróom-ñaar yoo xam ne manis na cee jëfandikoo citron benn bokk ceeg moroomam yii am na ci yoo xam ne ndox mi doo ko soxla de xott yi kese ngay soxla am na feebar yoo xam looloo koy faj am na ci yoo xam ne ndox mi kese ngay soxla am na ci yoo xam ne doomi citron yi kese ngay soxla dañ lay wax ne boo ko riijee wala nga weer ko ba mu wow nga wal ko loola am na yu doy waar yu muy faj te loolu moom mënee su koo wax ci rajo. am na ci beneen boo xam ne citron bi da nga koy baxal ba mu bax ba mu nooy xam nga citron boo nekkee ci lu tàng dafay gaaw a nooy léegi nag loola ngay boole citron bi yëpp nga riij ko ba mu doon ndox loola it am na yu yéeme yoo xam ne ci wàllu peau ci wàllu der ci wàllu yooyu yëpp yoo xam ne da koy saafara.